13h ci télévision Futurs Médias asalaamaaleykum dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki bokk na ci chauffeur si nga xam ne itam dañuy faral di liggéeyee ci mairie bi ñoom ñooy rek ñaalu baax a baax li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin payoor bu yées bi nga xam ne itam dañu koy faral di fayeeku tax na itam amal nañ aw ndaje di sàkku itam ñu jéemi pexe lu ko mooy itam élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal duñ ci ànd ak ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy liggéeyal lu mooy loolee itam jàppale ne Ligue des imams Léman bu diwaan bu Géejawaay nag ginnaaw tolluwaay jamono ci même réew li nga xam ne itam dañu ko fi nemmeeku lu ñu mel lañu bëgg mu daal di dàkk tax na itam ñu bëgg rek peine de mort daal di dellusiwaat fii ci réew bu Sénégal ci la jamono 1 million ci ay signature la ñu soxla mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di pétition bi Imam Balla Thior moom moo yor seen kàddu daañu leen ko digtal ci la jotaayu xibaar feneen itam beneen ab diwaan bu ñuy waxtaanee dina bokk ca diwaan bu yeen foofee village bi ñu naan yéeni kaw askan wa bañ ba tëdd si suuf la ñu def ci rek li nga xam ne moom la ñu bëgg a tabax mu di centre culturel bu dend ak lool li nga xam ne nag moom moo di armeer ya askan wa nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo ne du tëjal benn yoon ci la jamono nag taxaw nañ temb ngi rek daal di teg seen bakken ci wàllu wi daañu waxtaanee wàllu caada xam ngeen ne école bi ñenn ci ndaw ñi daal nañuy tëj tax na itam at bu yàlla sàkk ñi nga xam ne ñoom ñoo di cëslaay ci yooyu la école nag dañuy faral di amali feet ak yeneen yu ñu xeetoo ngir bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo di tout tànki suñu ay ndaw itam def nañ aw taxaw seetlu ci lu ni mel mujj ndaje bu am solo boo xamante ni day faral di boole ndaw yooyu nekk ak seen ay wayjur ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi Ibou Diouf lañ ciy àndal léegi mbokk yi ma dikk ñu faram fàccee seen teewaayu wayjur. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu rafetlu bu baax a baax ànd ak télévision Futurs Médias xibaar yi ñu door ko ak itam député français yi nga xam ne daal nañuy génn itam wax ci tolluwaayu jamono fii ci réew bu Sénégal Mélenchon ak itam Olivier Faure ginnaaw bi tam ki nga xam ne moom moo di président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom Aymérou Gningue daal di naqarlu bu baax a baax lu ni mel xam ngeen ni ñu ngi ko biralee jaarale ko ci li nga xam ne nag moom moo di xarala yu yees yi maanaam Twitter ak yeneen yu ni xeetoo lépp lu soxal wàllu woowee nag ak la ñuy ñaawlu bokk na ci wàllu ingérence su politique français ci lépp lu soxal wàllu crise interne kàddu yi ni mel itam ki nga xam ne moom moo di Aymérou Gningue moom moo ko rek daal di fësal bu baax a baax ginnaaw itam ñoom bi ñu ci àddoo jëmale ci li nga xam ne nag moom moo di réseaux sociaux yi xibaar bu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen jotaayu xibaar daañu wax itam ci lépp lu ñeel ubbiteeg sommet bu G7 ca diwaan bu Allemagne xam ngeen ne njiit bu réew bu Sénégal dina fa taxawal tundu Afrique ni ki tey yemook 20 fan ak juróom benn dina wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca Allemagne ginnaaw itam aw invitation woo xamante ni daal dina koy jot ci chancelier allemand bi nag moom itam lépp lu soxal li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu jamono rawatina tundu bu Afrique dina doon loo xamante ni dañ ko waxtaanee foofee lépp lu soxal kàddu yi ni mel moom Macky Sall mu ngi ko yëkkati ginnaaw téeméeri at ki nga xam ne moom moo di Seydi El Hadji Malick yi nga xam ne ñu ngi ko doon màggal ca diwaan bu Tivaouane ni ki tey jile daana dëkkmal foofe di fàttali rek ne li nga xam ne moom moo di sommet bu G7 bi nag lu ci mel ni réew bu États-Unis Japon France Italie Royaume-Uni ak itam Canada daañ fa daje ngir waxtaanee lépp lu soxal li nga xam ne nag moom moo di tolluwaay jamono ci àdduna wërngal këpp moom Macky Sall dina taxawal réew bu Sénégal ñu wéyal xibaar yi mbokk yi wax itam ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñuy door mu mel ni nag yenn ci jafe-jafe yoo xamante ni chauffeur si liggéeyal ñi nga xam ne ñoom ñoo di maire yi dañ koy faral di jànkonteel seen ak nekkin ak itam payoor wu néew bi nga xam ne nag dañu koy faral di jot lu ni mel la ñu bëgg ñu daal di ci indi ay coppite ndax itam lot nañ ci rek dund lu ni mel ginnaaw itam aw ndaje woo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal waxtaanee li nga xam ne moom moo di seen ak bëgg-bëgg Pape Balla Gaye Talla Samb ci reportage. ba futt la chauffeur si dawalal maire yi ci diwaanu Sénégal def jamono ji ngir ñaawlu anam yi nga xamante ne noonu la ñuy liggéey ñu bàyyi leen te daanaka toppatoo wuñu leen ak liggéey bu bari bi nga xamante ne moom la ñu dëkkee di def ñoom nag ñuy xamle ne pare nañu ngir daal di banque seeni loxo bañ a ànd ak maire yi ci campagne électorale yi jëm ci législative yi su fekkee ne seeni jafe-jafe saafara wuñu ko Souleymane Gueye moom moo nekk njiital association chauffeurs communaux yu Sénégal yi lee li ñu bëgg mooy nañu woo président woo ñu waxtaan ak ñun suñ condition de travail ñu xool ko teg ñu fañ ñu war a teg sinon ñu grève wala ñu manifester may nañ leen fii ak 2 mois rek 2 mois
2 mois du ko àgg. avant élection bëgg nañ daal avant élection législative yi di ñëw président de la république recevoir ñu suñ ko deful ñu wàcc ci mbedd bi comme ni ko ñëpp di defee wala ñu dem wax ak ñi nga xam ne mën nañ ñoo déglu. te ni tey recevoir ñu wala suñ condition de travail li ñu fi wax lépp saafara wuñ ko su législative yi ñëwee benn maire du campagne oto yi dañ koy gaare. daanaka àpp gi ñu joxe lu matatul ñaari weer ñuy xamle ne nag njiitu réew mi Macky Sall la ñu bëgg ngir mu daal di taxaw tem xool lépp li nga xam ne moom la agent communaux yi di fayeeku ndax ñoom jàpp nañu ne dañ leen a fàtte ci projet yokkute salaire yi nga xamante ni moom la ñu amal bu yàggul. ay xaalis bu bari boo xam ne président li muy dugal ci collectivité locale ay milliards yoo xamante ni du feeñ fenn loolu mooy li nga xamante ni mooy naqari population bi su ko defee ñoom dañuy ñëw naan président lii la fekk c'est faux li nga xamante ni moom moo am mooy président nañu woo recevoir ñun chauffeurs communaux yi ñu toog wax ko li nga xam ne moo xew ci réew mi su ca jógee incha allah njëriñ dong la cay jëlee. seen jafe-jafe ñu di ko dund ci Ngor terewul nag ñu ngi jéem a doxal ba tax na sax ñu daal di tabaat Souleymane Guèye mu daal di jiitewaat association bi gannaaw assemblée générale bi ñu amal ci diiroog juróomi at. jërëjëf Pape Balla mbokk ñu àddu ci leen loo xamante ni junjoon naa leen ko bi ñu door yi la jotaayu xibaar Ligue des imams et oulémas de Guédiawaye ci la jamono itam la ñu sàkk mu dañu indiwaat fi li nga xam ne nag moom moo di peine de mort la leen xeetal itam ngir rek ñu àddu ci li ñu mel gis nañ yenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni dañ leen di fàtt di mujj fenn ñenn itam ñoo xamante ni dañ leen di sàcc foqati leen itam li nga xam ne moom moo di seen ak loxoy waajur ñoom ñu ne itam li ñu xamle mu di daal nañ ci waxtaanee ak ñenn ci ñoo xamante ni ay cëslaay lañ ci wàllu diine fii ci réew bu Sénégal ci la jamono li ñu bëgg bokk na ci 1 million ci ay signature ngir rek ñu daal di wéyal li nga xam ne moom moo di seen ak bëgg-bëgg moom imam Balla Thior àdduna jëmale ci micro Abdoulaye Anne ñu teewlu. mais li ñu bëgg a wax daal mooy liggéey bi soobu nañ ci te gisuñu ñu tax a dellu gannaaw incha allah taala ndax dana àgg yàlla moo xam lu àgg ci yàlla la mais daal liggéey bi moom randu wuñ ci jaral nañu lu ne ndax gis nañ politiciens yi li ñuy daj suba ak ngoon te mbiru àdduna rek a tax ñu réel te ñun li gëm nañ ne incha allah taala bu amee njaboot gi daan aaru njaboot gi daan nekk ci sécurité mbir mi nag wootewuñu ak bari ñun suñu mbooloo mi li muy tuuti incha allah taala gëm nañ ne mën nañ koo porter ndax ay ati at ñu ngi koy liggéey moyen alhamdulilah temps alhamdulilah ak wér alhamdulilah kon lees mooy sàkku ñaan ci ñëpp jàpp na ñun daal combat bi combat population bi la mais nag loo gis faw am ñu ko yennu nañ ko nag yaakaar ci ndimbalu borom subhanahu wa taala sunu daje bu mujj muy sëñ Mountakha xam ngeen fii ci Dakar la nekkoon keroog Colobane la ñu dalal vraiment kontaan lool délégation bi déglu ñu ba mu pareet ñun dégg nañ lam tontu mooy pare na ànd na ci mbir mi xelam dal na it te it mi ngi ci te it nee na sëñ bi li mu doon woote yëpp mooy islam ak lu mel ni ak lu aar njaboot gi kon fu ngeen ci toll nañ ko yëg étape boobu moo ne suñu kanam ndax ñu ngi def ay pétition yoo xam ni liggéey nañ ci pétition yu mag a mag pétition yi wax dëgg am na ci yu bare ñëw na bëgg nañ ay signature yu bari ndax xam nga réew mi loo gis dafa am fu mu war a jaar ñu voté ko ndax loi ko fi jële woon te loi boobu lañu bëggaat mu dellu si mbir mi du xeex du xuloo yëkkatiwuñu jaas yëkkatiwuñu fetal nañ jaar fi yoon ñi yëg fi ne mooy assemblée bi. mbokk yi ñu wutali fu jege li nga xam ne nag moom moo di Tëngéej village bu ñu naan Yewwi Kaw foofee nag askan wa maire ba futt la ñu def di xam ne rek ne duñu sañ ci benn yoon li nga xam ne moom moo di centre culturel fu jege li nga xam ne moom moo di sëkk ya ndax lu ni mel tam bokk na ci loo xamante ni nag bàyyi ñu xel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo tëdd ci biir suuf tax na askan wa ni rek daañu teg seen bakken ba lu ni mel bëgg-bëgg boobee du antu benn yoon diwaan bu Tëngéej ak la ko wër Abdou Diouf Diagne Ahmadou Bamba Samb ngir télévision Futurs Médias. ay mètre képp moo dox ci diggante centre culturel bi nga xam ne ñu ngi koy tabax ka ak armeer yi ñi nga xam ne nag ñoo dëkk ci Yewwi Kaw jàpp na lii ñàkk a wormaal ñi nga xam ne dañoo dëddu la. dañu dégg ne fii site bii dañu fiy def centre culturel kon ka nekk xam na li si centre culturel mais bu ñu lóoree ñi naan centre culturel ay malade la faj ay ainsi de suite defuñu centre culturel la ñaa def le pose du première pierre mu nga fële sa ni tax première pierre pose bi mu nga ni tax amul benn problème nañu ko fa yóbbu fii alay armeel ngir yàlla nañu dimbali li alay armeel kilifa yi dëkk bi ñoo tëdd fii. projet centre culturel boobu nag ñi fi nekkoon na te jiite woon mairie bi ñoo ko njëkk a amal te nag sax wutoon nañ bërëb boo xam ne fa lañ koy def muy ca ñangal la lan moo tax nag ñu bëgg koo transférer lu ni mel nag moo jaaxal ñu bëri. équipe bi fi nekk bu fekkee dañu bëgg a def ay réalisation nañu initier ñoom seen réalisation bopp ak seen jëfi bopp. mais bu ñu jëlee la nga xamante ne à l'origine dañu waxoon ne njangal lañ koy def ñu indi ko yéeni géej dafa mel ni dañuy xeex waa njangal du dëgg loolu benn la bon le maire actuel bu fekkee dafa am lu mu bëgg a contenter zone bi mu dëkk na dem moom wuti loolu
lii góor gi moo ko xeexoon. génn gi nag dañu ko def rek ngir daal di téye nag ndaw ñi nga xam ne dañoo lànk ne centre culturel bi kenn du ko def ci watu armeer yi. bërëb bu ñu sàkk woon pour def ko fa góor gi siis teg na pose de première pierre la ñu teg pose de première pierre loolu leer na mu ngi fii si li tax dinañu fa dem ma wan leen que parce que bëgguma yéen la dem te doo leen yóbbuwaale la leer man ñi naa ne wax naan war a toog xuxaan tiki tibéy kon tibéy ji tey la du ko war a tiki. bu dee waa mairie bi nag bëgguñu àddu ci mbir mi nga xam ne coow lu rëy la indi ca yenn. aywa ñu àddu ci leneen ginnaaw te ngee jëgal ko wër ñu dem ci bët gànnaar bu réew mi jàppale toll ci ñetti téeméer ak juróom fukk ci ay hectares yoo xamante ni ñu ngi ko rek jagleel lépp lu ñeel wàllu mbay gis ngeen ñax moom nga xam ne nag moom ngeen di gis te itam jur mi mënees ko daal di jëfandikoo lekk ko itam mu mel ni nag diwaan bu Niger yenn ci ay partenariat woo xamante ni daal nañ koy xaatim ak réew bu Sénégal ñoom itam gis ne lu mel ni nii nag ngéneel képp dong lañ ci gis tax na itam bëgg nañ koo ñoŋal fii ci réew mi bu ci noppee tam daal di wéyal lu ni mel ca diwaan bu Niger bët gànnaar bu réew bu Sénégal Ousseynou Diop Habib Seck ñoo fa teewal télévision Futur Média. ci lu jëm ministre yore lépp lu jëm ci wàllu ko sàmm gi ca Niger di Tidjani Idrissa Aboubak ñëwoon nag ci diwaaru Ndar Géej mu daal di nemmeeku bërëb yi nga xamante ni dañ fay bay mbay mi nga xamante ni dañ koy jëmale ci wàllu jur gi loolee rafetlu na ko jàpp itam ni soxla nañ ko seen i dëkk. li ma gis mooy Sénégal jamono jile ñu ngi mbay moo xamante ni mënuñu duppee wàllu luzerne lu am solo la. ñëw nañ nag gis nañ te itam li ñu gis daan nay dal suñu xel te ak Niger seen coopération war na gën a mën a ratax moom ministre bi jàpp ni Sénégal itam soxla na leen ci lu jëm ci wàllu jur gi nga xamante ni jamono jëlee dañ koy yar ngir ñu bañ a am jafe-jafe ci wàllu wu ni mel xam le ne ni juróom-ñaar fukki millions ci jur yi nga xamante ni yor nañ ko ñoom it daanu jàppale Sénégal ngir jafe-jafe ya muy jànkonteel loole itam ñu mën ko daal di dëddu. li ñu gis mooy coopération bi dina ratax ndaxte xam ngeen ni mbay mi ñun dañ ko soxla Sénégal itam lu jëm ci wàllu jur gi ñoom dañ ci am tuuti jafe-jafe ñun daal leen jàppale bu baax a baax ndaxte xam ngeen ni Niger lañ fa am ci jur rek toll na ci juróom-ñaar fukki junni ci ay millions kon loole itam ñun daal ci taxaw ba Sénégal jafe-jafe boobu nga xamante ni da ci am mu nekk loo xamante ni da koy fàtte. bërëb bi lee ñetti téeméer ak juróom fukk ci ay hectares lañ fa bay ci wàllu luzerne dina mën a jàppale Sénégal li mu soxla ci wàllu meew mu daal koy mën a am. li ñuy def nii di culture luzerne dafay ñax boo xam ni dina jariñ jur gi dina développer jur gi ci wàllu meew ak ci wàllu ndawal voilà. donc mbéyum luzerne dëkk yu bare jamono jëlee soxla nañ ko ndaxte dañ koy mën a def ci noor ak nawet. te itam dina gën a mën a jàppale lii di jur gi. ak itam wàllu tàggat ñenn ci ay ndaw itam bokk na ci loo xamante ni moom da ci yëngu moom Cheikh Ahmed Tidiane lii la ñuy dalal ci la jotaayu xibaar mu di coordonnateur bu mouvement Aar Fouta ak itam li nga xam ne nag moom moo di Podor wéyi di ab mouvement boo xamante ni yaa ngi koy wëyal lépp lu soxal itam wàllu gàncax mu di wàllu mbay doon lu la soxal lool ginnaaw bu mu la nuyoo nga bàyyi la nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi nga tontu ci loolu. jërëjëf monsieur Diop. di jaajëfee TFM ci liggéey bu mucc ayib bu ñuy def ci paysage médiatique du Sénégal. mais tamit ci reportage léegi ci mbay am na as luñ ci yëngu ci tàggat ay ndaw ay jigéen transformation agroalimentaire mais tamit ci njàng bi surtout njàngum école bi ak yooyu yëpp bokk na ci loo xam ni activité socio-économique yoo xam ni ñu ngi koy yëngu mais tamit aussi bokk na suñu activité tamit politique de développement loolu yëpp incha allah dañ ci xuus bu baax ñëwaat ci lu ci gën a yaatu. wàllu tàggat bi mu ñeel wàllu formation ndax itam ku ne mbay mu doon lu am solo ci même réew tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu da ciy baax nan la cible bi di demee. voilà cible bi dañuy xool ci population yi fa nekk. par rapport ak lu ñuy liggéey xam nga ni suñu waxee département de Podor wax nañu mbay bëri na nag loo xam ni dañ koy bay ba pare muy yàqu donc ci loolu suñu initiative par rapport ak suñu ay quelques partenaires jot nañ fa def ay formation pour des femmes en transformation agroalimentaire en sirop en jus mais également aussi jot nañu former ay ndaw ay jeunes sur les nouvelles techniques culturelles en bio. tamit accompagnement par un financement entre autres. mbay muy yàqu boo ko déggee xel day dem ci wàllu commercialisation
yan pexe ngeen teg ngir lu ni mel bu amee ngeen am aw prox ndoll woo xamante ni di ngeen mën a daal di écouler li nga xam ne moom ngeen jot a bay. voilà donc pexe mi mooy lan mooy tey par exemple que fu ñu koy bayee heure yooyu dañ koy transformer par exemple rek suñu jëlee tey soble bi xam nañ ni soble nekk na lu gaaw a yàqu mais am na ay techniques yoo xam ni de séchage mais suñu leen sécher aussi mën nañ ko transformer en épices mais peut-être que ñun loo xam ni loolu peut-être c'est le macro mais ñun en micro la parce que on est une structure de jeunes boo xam ni par rapport ak suñu ay cotisation personnelle lu ñuy def à l'échelle micro lu ñu gën a yëngu maanaam mooy accompagner les femmes ci mën a transformer foofu bari na sump mooy le bureau blanc defaat ko ay sirop defaat ko ay jus mais tamit former également aussi les femmes et les jeunes en nouvelles techniques culturelles sur le bio parce que xam nañ ni bio bi nekk na lu am solo par rapport à la santé des personnes donc ci loolu ñun par rapport ak suñu ay yenn partenaires à l'agriculture verte l'agriculture propre jot nañu surtout par rapport au maraîchage former ay jeunes fekk duñ ci def ay pesticides fekk duñ ci def ay engrais. mooy lu naturel. lu naturel absolument. boo déggee lu naturel li nga xam ne dañ koy dugal ci biir itam xel day dem ñu wax ci li nga xam ne moom moo di wàllu malnutrition fa nga xam ne moom moo di diwaan bu Podor yan pexe ngeen nas ngir daal di xeex lu ni mel tax itam njortu nañ wala boo koy gis nañ saa su nekk ñu ciy àddu lu bëree bëri. waaw côté boobu am na ay farines enrichies. parce que. lu doy waar ci loo xam ni paradoxe la ci département de Podor par rapport mu am 140 000 hectares ñuy wax foofu ay récemment malnutrition peut-être ci wolof xiif boo xam ne day daal surtout xale yi ak yooyu moo tax ñun tamit ci suñu ay formation puisque day am période boo xam ni par rapport à la culture de décrue maanaam mbënn mi su delloo dañu fay bay ay dugub yooyu nag ak ñebbe beeg yooyu boole ko def benn technique boo xam ni dañ koy tàggat jigéen ñi ci sélection mais tamit ci séchage ba mu nekkaat ay farine boo xam ni xale bi su koy jël dina remplacer ay vitamines yu bëri yoo xam ni daf koy manqué. yaa ngi wax wàllu mbënd mi nga xam ne saa yu demee ngeen am lu ngeen fa bay boo waxee mbënd mi itam xel dem ci li nga xam ne moom moo di taw bi ñu nekk ci nawet nan ngeen koy waajalee ci diwaan bu Podor ak lu ko wër. voilà foofu dañ fay taxaw temm ndaxte wax dëgg yàlla daf ta am loo xam ne daf ñu metti xam nañ ni population bi dafa évoluer bu bëre mais ba léegi su may xool Podor ak lu ko wër joxe naa benn chiffre boo xam ni suñ ko vérifié woon dañ koy gis quand on a plus de 140 000 hectares fekk 22 000 luñ ci exploité c'est juste ay 22 000 loolu la lay won day won ni tey volonté boo xam ne dañ koy yuuxu dañ koy wax ay chiffres yoo xam ne dañ koy joxe officiellement ak man tey laa ñëw Dakar su ma paree damay ñibbi lii rek moom fi indi émission bi donc man je parle de la réalité loo xam ni dëggantaan population département de Podor ñu ngi koy dund la vérité est que malheureusement y a pas d'infrastructure de qualité su ñu waxee tey par exemple ceeb bi nga xam ni mooy principal lekk boo xam ni xam nañ ni Podor am na potentialité département de Podor su ñu waxee Podor dégg leen département 22 communes yëpp am nañ potentialité résoudre l'autosuffisance en riz ci Sénégal ak li ko wër mais tey suñu xoolee foofu loolu dafa sooxe boo xam ni non da ngay bëgg a jooy su ma la waxee loolu parce que lu tax ma naan da ngay bëgg a jooy ndaxte tey ay xiif mu ngi sonal département de Podor ceeb boo xam ni mbay ma boo xam ni kilo bi dem na ba 500 te tey presque soo compté ay dëkk yu gën a mag ay dëkk yu ñu ràññee dëkk yu mel ni Njum dëkk yoo xam ne yu mel ni Aéré Lao ay dëkk yu mel ni Pété dëkk yu mel ni Dodel dëkk yu mel ni Podor Njawaara ak yooyu ay mbunuwaay presque soo xoolee impact bi dina dem ay 150 000 personnes yoo xam ni ren du ñu dem
campagne lu tax duñ dem campagne ndaxte de infrastructure maanaam aménagement yu ñu fa defoon nekk na aménagement yu yàgg depuis Abdou Diouf boo xam ni depuis Abdou Diouf ba léegi ba yooyu ñoo fa nekk xam nañ ni dañ leen war a defaraatuñu leen mais encore lu gën a doy waar mooy que même yu fa nekk existant bi baykat bi day obligé dem ci ay banque lu mel ni ay CNCA contracté ay dette su ñëwee pour mbay semence de qualité bi accès bi problème la engrais subventionné bi dañ koy wax mais la vérité est que ñu ko soxla dëggantaan duñ ci jot généralement dañ koy jox seen mbokk politiciens yi donc du coup soo xoolee tey xiif bi nekk fa réalité mooy que aménagement dëkk yi ma wax yëpp ay problème courant est-ce que c'est normal dans un département boo xam ne suuf si dafa plat ndox bi nekk foofu neex maanaam le fleuve Sénégal moo longé am na yeneen bras ay Ngalanka ay Doué yépp mu nekk ndox bu neex suuf si nekk plat lan la effort yu ndaw defal leen aménagement yu baax semence de qualité mais malheureusement loolu mooy loo xam ne dafa sooxee dafa manqué ci dëkk bi ba nga xam ne tey malheureusement dans la réalité est que population bi mënuñu dem bay te ñoom tey ci bay bi lu ñu dépendre même pour élevage bi parce que mbay mi ñax boobu lu ñu utiliser pour mën ko jox élevage bi donc mooy les activité principale muy mbay ak élevage sooxee département de Podor indi fa ñàkk indi fa ndóol indi fa chômage d'accord jërëjëf ñu di la jaajëfal bu baax a baax mu nekkoon ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Ahmed Tidiane Ly ma daaneel ci waa aca voilà fu may daanelee rek mooy un appel wax dëgg yàlla au président Macky Sall mu xam dañuy tey département boo xam ne daf ko falaat tey département boobu sonn na département boobu lott na te chômage bi tey nga gis ay jeunes yu am seen master di dawal ay Jakarta fekk ñooñu wax dëgg yàlla waroon nañu mën a dem bay fekk wala def élevage mu am transformation ay usines ak yooyu yëpp nekk loo xam ni vraiment ñàkk na fa metti na ba wax ni en tout cas ñun Podor woy yi moo ko indi maanaam dañuy sanctionner tout ça mal ci élection yi ñëw d'accord jërëjëf temps bi moom moo ñu ko xawta may tax na itam mënuñoo wéyal li nga xam ne moom moo di jotaay wi ku ne mbay itam xel dem ci lépp lu ñeel wàllu engrais ak itam la nga xam ne dañu koy sóob ci li nga xam ne nag moom moo di bàq bi waaye itam nag wala xar yi nga xam ne dañu yëngu ci wàll wi moo xam mbaam ak yeneen yu ni xeetoo doon nañ lu am solo tax ni itam étudiants yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Bambey di yëngum ci pajum ñi nga xam ne moom moo di mala yi itam am lu am solo loo xamante ni dina mën a tax ñu saytu baax seen wàllu wér-gu-yaram lu ni mel itam tax na ñu yëngu ci wàllu mbay ca diwaan bu Bambey am ak mbégte ci li nga xam ne nag moom la étudiants yooyu daal di def Babacar Diouf Ndongo Ndiaye dikkaat nañ ci ak ñun ci aw reportage ñu seetaan. ministre yore lépp lu jëm ci wàllu ko sàmm gi ca Niger di Tidjani Idriss Aboubak ñëwoon nag ci diwaanu Ndar Géej mu daal di nemmeeku bërëb yi nga xamante ni dañ fay bay mbay mi nga xamante ni dañ ko jëmale ci wàllu jur gi loolee rafetlu na ko jàpp itam ni soxla nañ ko seen i dëkk. li ma gis mooy Sénégal jamono jile ñu ngi mbay moo xamante ni mënuñu duppe wàllu luzerne lu am solo la ñëw nañ nag gis nañu te itam li ñu gis daan nay dal suñu xel te yàlla ak Niger seen coopération war na gën a mën a ratax. moom ministre bi jàpp ni Sénégal itam soxla na leen ci lu jëm ci wàllu jur gi nga xamante ni jamono jëlee dañ koy yar ngir ñu bañ a am jafe-jafe ci wàllu wu ni mel xam leen ni juróom. waajalu nawet bi yemul rek ci am jiwu ak engrais bu doy donga war a fexe tamit sa jur gi lay bayal am wër gu yaram étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci institut supérieur de formation agricole et rurale bu Bambey ne loolu dañ koy def seen mbir. dafa nekk mbir moo xam ne def ko dafay amal njëriñ éleveurs yi. parce que dina leen permettre ñu mën a daal di déparasiter seen ay mala waaye vacciner waale tamit ma leen yor dañuy ñëw ñu fajal leen gratuitement te duñu fay dara voilà loolu la ñuy def quoi balaa ñu dugg si naaj bi tamit fas dañuy nekk di liggéey donc bu ñu leen renforcer en vitamine après vacciner leen loolu dina baax ak. mu di mbir moo xam ne nii ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon defal di béykat yi de kontaan nañ ci lool ndaxte nee nañ lii lu leen amal njëriñ la. dégg rek dese moom te yàlla tax foo si ñoo yor kër yi. waaw solo si moom am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. mu mel ni institut supérieur de formation agricole et rurale daf doon def ñaari mbir fexe ba ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal gis seen bopp ci institut bi wante tamit fexe ba ndongo yi am loo xam ne ni dinañ ci mën a jàpp
ci li ñu jàng. te day permettre étudiants yi ñu saafonteeg éleveurs yi nga xamante ñoom bu ñu wàccee bu ñu paree seen liggéey seen jàng ñoom la ñuy rencontrer ci terrain bi. ci kaw loolu tamit ñoom ci journée yi dañu invité ñoom seen étudiants yoo xamante ni dañuy jógee ci yeneen université étudiants yooyu yëpp ñëw nañ ñu ngi fi dañuy saafonteeg suñu étudiants yi bokk liggéey bi ku nekk xam sa morom maanaam lu muy def. ak askan bi ñëwoon jóge ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Bambey yëpp bi ñuy ñibbi nag seen bégte lañu wone ci ni ñu jafe. jërëjëf Babacar centre d'étude ak itam recherche ci wàllu formation ca diwaan bu Linguère ak itam ñi nga xam ne ñoom la ñuy faral di àndal ca liggéey bi gis ngeen liggéey bi nga xam ne daal nañ koy amal ab foire woo xamante ni daañu gën a ñoŋal lépp loo xamante ni da di meññeenteef di bàyyeekoo fi ci réew bu Sénégal Mamadou Moustapha Ndiaye Sidi Thiam la ñuy àndal ci bile reportage. ñu ni woon nag comme ça fait des années ñu nekk di leen accompagner doon na baax ñu ubbi benn marché bu yaatu pour que ñi fi dëkk déjà ak ñi fi dëkkul xam li am dans la zone sylvopastorale loolu vraiment moo nekkoon objectif bu njëkk bi mu nekk aussi benn bërëb bi nga xamante ni ñeneen ñuy jóge ci biti suñu ñëwee dinañu lëkkaloo ak ñi fi nekk pour que ëllëg ak si biir ñu mën a créer ay partenariat di mën a jàppalante nañu wàccee lépp li ñu am ci suuf dimbali xale yi dimbali jigéen ñi vraiment pour que ñoom ñu mën a assurer parce que ñoom ñoo mën a assurer sécurité alimentaire. ñu bàyyeekoo ci département bu Linguère ak Ranérou exposants yi indi fa xeeti produit yu ne te muy bàyyeekoo ci garab yi. moom ngay tey nii prince ko mu jox la ni huile de sump bi lépp à base de sump la kii socc sump la socc yëpp dafa lu ci nekk dafa am njëriñam boo koy wax nii dafa kii mbuumu sump la moom waxuma la sax togg ko def ko mbuum mais sooy togg lu dëgër yàpp bu dëgër soo ci amee 7 feuilles rek soo ko defee ci yàpp bi takk ko day gaaw a ñor. mu doon amal lancement foire boobu te kilifa yu bari teewoon fa préfet bu Linguère rafetlu lool lu ni mel mu teg si ne dina wàññi lii di xiif ak lii di xëyub ndaw ñi. la ñu gis aussi xam-xam bi koy defar mu ngi fi te loolu liggéey bu am solo xam ne état ak partenaires def nañ gis nañu aussi ne ay jigéen ak ay ndaw ñoo ci yëngatu kon loo xam ne lu am solo la ci. problème bi nga xam ne moom lañu jànkoto fexe ba jigéen ñi am lu ñu jàpp fexe ba gone yi am lu ñu jàpp aussi day wane liggéey bi ci état bi di def muy commencé feeñ ak ay partenaires. foire bi di yombal ñi yëngu ci transformation ñu fësal produit yi nekk ci zone sylvopastorale Serfla ak i partenaire am kilifa aada yi ak acteurs yi fas yéene nañ di ko amal at mu ne. aywa ñu àddu ci leneen mu soxal li nga xam ne nag moom moo di wàllu wér-gu-yaram cancer yi nga xam ne day faral di jàpp li nga xam ne nag moom moo di put bi faral di sonal ñenn ci ay soxna rawatina ay tout tànk fii ci réew bu Sénégal tax na itam ci ñetteel bi ndaje bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ci wàll wi doon na loo xamante ni waxtaanee nañ ko fa lépp lu soxal itam wàllum garab gu cher yi ak yeneen yu ni xeetoo maanaam subvention yi tax waxtaanee nañ ko ci ndaje bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ka yoroon seen ak kàddu na jëmale ci micro Fatima Touré ak Diafara Ba. bëri dafa mais liñ ci gën a ràññeekul mooy lan xam nga yeneen pays Europe yi dafa am yoo xamante ne xam nga cancer dafa am lu koy lal ay alcool ak cigarette moo koy lal ci yenn dëkku tubaab yeeg ak yooyu mais fii li ñu seetlu suñu réew mooy li gën a ëpp léegi ci jigéen ñi lay dal ak ci xale yu ndaw yi te loolu mooy loo xamante ne dañ ko seetlu moo tax ñu ci doon gëstu bu yàgg-yàgg ba xam ndax amul yeneen facteurs yoo xamante ne dañ ci indi. liñ ci seetlu mooy maanaam ñàkk deret bi te ay café geeg ak ataaya bi day dàq fer bu bëri te fer boobu bu manqué nag day gën a sooxee loolu seetlu nañ ko ci gëstu bi ak am na yoo xamante ne problème virus la itam seetlu nañ itam thème bi itam maanaam tëx bi dañ seetlu dafa gën a bëri surtout ci xale yi solution yi nag am na nag mais am na ci yoo xamante ne nag moom dafa cher ba dégg dayoo moo tax ñu ngi ñaax vraiment autorités yi ak yenn bonne volonté yi parce que ñu def ay association wala ay fondation yoo xamante ne dañuy jàppale yooyu parce que boo gisee xale yoo xamante ne par exemple tax bi implant concréer je pense que waxtaan nañ ci suba implant boobu ci boobu dafa cher ba jéggi dayoo par exemple il faut nga am fukki millions pour mën a ñu defal la appareil boobu surtout ci xale yi nga mën a wax mën a évoluer loolu nag il faut que mu am ñu jàppale. mbokk yi jàpp leen ne li nga xam ne nag moom moo di situation dëkk bi ñeel ci lépp lu soxal langu ko politique bi mu mel ni nag leader bu parti bu LDR Yeesal di sàkku rek ne lépp lu ñeel wàllu démocratie fii ci réew bu Sénégal du tey duñ ne guléet itam ñu koy xeex ngir rek mu daal di gën a ñoŋ Mamadou Diagne Fada di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo séq langu gi ñu gën a bàyyi xel li nga xam ne moom moo di yitte askan wi ñu teewlu ay kàddoom ci micro Amadou Ba. jaaruñu yàggul wala bañ tàmbalee def politique yàggul waaye nag am na génération yu nga xam ne
fekke nañ lu bari réew mi wate nañ fii jaaruñu ci isoloir réew mi wate nañ fii te nee nañ fi ku amul ñaar fukki at ak benn doo voté réew mi xeex nañu pour journaux yu bari exister pour télévision yu bari exister pour syndicat yu bari exister pour aussi le multipartisme intégral mais ña ko doon xeex ñu leen di joor ay bombe lacrymogène di leen tëj ci kaso yi gone yooyu nag tey jii ñoo màgg de moo tax daan jafe nax de patriotisme tàmbalewul 2014 de patriotisme tàmbalewul 2022 te pourtant ñun ba ñuy jàpp ni ñun on se battait patriotiquement 88 ba les années 90 am na ñu nga xam ne booba ay élèves lañu mais mënoon nañoo xeex ndax man ba may xeex nekk étudiant amoon ay élèves yu nga xam ne maa ngi ñoom ñoo daan xeexandoor Latir Ndiaye ñoo daan xeexandoor élève la Bachir Diawara ñoo daan xeexandoor élève la Josène ñoo daan xeexandoor élève la lan moo tax ne nekkoon élève booba ñun bañ nekkee étudiant ñun bu ñu woon a xeex bàyyi nag léegi ba jekk bëgg a taxaw nag léegi am beneen taxawaay bu ñu bëgg am dama ne am na lu nga xam ne du jàll de te loolu Sénégal yi duñ ko nangu. kuréelu caméraman yi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllu média amal nañ aw ndaje boo xamante ni bokk na ci njëkk ngi rek ñu daal di waxtaanee li nga xam ne moom moo di liggéey ba ñu nekk waaye tam delloo nañu njukkal bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo di doon liggéey ci wàllu média te itam ñu daal di ñibbi sa barsàq delloo nañ leen njukkal bu baax a baax di leen di fàttaliku di wéy ba tey di leen ñaanal ñu teewlu ñenn ci ñoo xamante ni ñu nga woon ca boobu leen ndaje daal di ruusal ay kàddu ñu yeggi leen ko. Ça a été pour moi un moment d'émotion parce qu'on nous demande de rendre hommage à Sidy Lamine Niasse, à Babacar Touré, on demande de rendre hommage à d'autres jeunes journalistes comme Gati Diop, qui après 10 jours après m'avoir interrogé, j'ai appris qu'il est décédé malheureusement. Ça a été une journée assez dure à vivre parce que reviennent en souvenir un certain nombre de choses, des gens avec qui vous avez partagé beaucoup de choses. Mais ce qui était le plus important, c'est que l'Association nationale des caméramans et camérawomen du Sénégal décide de rendre hommage à ces personnalités. C'est une façon d'appeler les jeunes confrères, ceux qui n'ont pas connu ces personnalités, à s'approcher davantage de gens qui les connaissent et également étudier davantage comment ils ont pratiqué le métier de journaliste. Et vraiment, c'était pathétique. Parce que tey jii nit génn àdduna sa ay ña nga doon liggéeyal ñoom ñëpp kenn ku nekk am nañ leneen loo xam ne nii mënoon nañ ko def mais association bi dañ ne woon ñoom pour une première organisation ñoom dañuy préférer def journée d'hommage au lieu que ñuy dem di def maanaam ay soirée de gala peut-être que bokk na ci programme bi mais pour une première ñun daal loolu lañ bëggoon message nag bi nga xam ne bi vraiment dañ ko bëgg a lancer mooy que ne nous en tant que technicien des médias ñi ngi ñaan vraiment ñi nga xam ne ñi ñoo nekk derrière les caméras vraiment ñu am benn code de conduite. ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci lu am solo li nga xam ne nag ñu ngi koy amal ñu woyal xibaar yi mbokk yi addu itam jëm ci wàllu caada xam ngeen ne ñu bëri ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi daal nañuy tëj ci li nga xam ne moom moo di seen ak l'école mu mel ni itam aw prox ndol woo xamante ni itam daal nañuy amal yenn ci yoo xamante ni dina mën a tax xale yi po bu baax a baax indi itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen ak waajur ñu daal di xam la nga xam ne ñu ngi ko doon jàng mu ñeel wàllu programme bi rawatina lépp lu soxal wàllu caada Ibou Diouf ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Ibou Cissé te woon nañ ndaje bu am solo woowee nga xam ne daal nay lëkkale ndongo yi ak seeni way jur. tutank yi tamit am nañu li ñu duppee Bercy loolee ñu amal ko ci théâtre national Daniel Sorano gannaaw année scolaire bu amoon solo ñu ne nag jotoon na ñu feetu màggal ko tamit ci seen teewaayu way jur. sargal suñu élèves yi d'abord sargal suñu xale yi sargal seeni waajur sargal suñu jàngalekat yi nga xam ne liggéey bu important la ñuy def. des fois ñu def ay ballet des fois ñu def ay théâtre des fois ñu raconter leen ay contes africains
donc affaire aada bi moom lu am solo la ci suñu jàngale. muy spectacle bu amoon solo lool lépp ñu wekk ko ci cosaan ak aada loolu rek di firndeel liggéey bi nga xamante ne jot nañ ko def ci seen l'école yi. ñun dañoo bëgg suñuy doom xam seeni cosaan xam fan lañu soqi ko xam ne Afrique amoon na ay kilifa yu am solo yu fi nekkoon figure historique yow yëpp dañ leen di jàngal pour comme ça ñu xam ne seen ancêtres yi ay héros lañu woon ay jàmbaar lañu woon. cosaan ak aada moom am na solo trop si réew parce que comme ni ñuy wax dëkk boo gis rek ñoom seen cosaan moom mooy li nga xam moom mooy seen fondement développement te ñun Sénégal fii dañuy xaw a sàggane tout suñu cosaan d'autant que ñu ngi wax temps yi ni crise des valeurs dafa am ak yooyu noonu parce que ñun tam ñoo bàyyi tuuti lu ñu moom. école bi tëj na ñuy waajal vacances yi bu baax a baax lépp lu ñu jàng rawatina ci cosaan ak aada ñu amoon yéene fësal ko bu baax a baax. lu baax la ci ñoom parce que daf leen ni permettre ñu mën a fu ñu nekk ñu mën fa évoluer wee donc je pense que lu baax la. souvenir yuy des la ci xale bi dañ koy fàttaliku à tout moment dina leen permettre à chaque fois dinañ wax ne bi ñu nekkee woon école defoon nañ lii. xalaat bi nag waa Kanayu ñoo ko amal muy loo xamante ne rek dafay jëmmal taxawaay bi nga xamante ne jàngalekat yi am nañ ko ngir taxawlu tuutànk yi moo tax ñu ambaloon ay xumbite yu rëy boole ci ay cadeau ak itam ñoo xamante ne ay tuutànk la ñu amoon yéene fësal seeni taxawaay. jërëjëf Ibou ñu jeexalee ak la nga xam ne nag moom moo xew ci Afrique du Sud jàppale lu toll ci 20 fukki ndaw yoo xamante ni ñu ngi leen fekk ñu daal di génn àddina ci ab bar de nuit ci la jamono itam ka ñu xamal yooyu la xibaar di police locale ba nga xam ne nag moom moo fa nekk ndaw yooyee ñu ngi am ci lu tollook fukki at ak juróom-ñett jàpp 20 fukki at ci la jamono xamaguñu nag lees mën a rek wax ba rek ne moom moo leen faat lu toll ci itam li nga xam ne moom moo di wàllu bousculade ak yeneen yu ñuy xeetoo mënees na ko bañ a wax ndax itam ku ci nekk ca ñoom fekk ñu ci yow benn gaañu ci lu soxal itam réseaux sociaux yi ñenn ci ñi ngi wax rek lu toll ni intoxication maanaam loo xamante ni lekk nañu ko ba daal mu leen di yóbbu barsàq ak yeneen yu ñuy xeetoo loole la ñuy àddu ci li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi lu mu ci mënti doon nag ci la jamono police ubbi na aw l'enquête ngir daal di lañ bët bu baax a baax la nga xam ne moom moo faat yooyu leen ndaw am ci lu toll ci fukki at ak juróom-ñett jàpp 20 fukki at daañ ci dikkaat ak yéen ci suñu yeneen jotaayu xibaar ñu jaare fa itam daal di yëkkati jotaay dig daje ak rédaction bu télévision Futur Média 19h30 dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc 20h itam di ngeen ko am ci kàllaamay français lu mooy loolee itam des seen di wéy ak programme télévision Futur Média jaa ngeen jëf mbokk yi ñu yendu jàmm